bismillahi rahmaani rahim. waa kay sëriñ Mbacke maa ngi lay siyaare bu baax a baax. waaw li ma concerné ci wax ji de li ma jot a diglu mooy li jëm ci man imam bi nekk New York yaakaar naa man maa fa nekk. loolu nag moom maa ngi apprécier bu baax a baax mbokk mi istidrakaat yi mu def ci côté ndax su ma déggee wax ji ci biir wax ji doonte tanaaxud am na ci contradictoire am na ci ndaxte mi ngi saxal ni moom mawqif bu mu amoon moom la am ba tey muy mawqifu respecté mboolem saxaaba yi waaye mawqif booba dafa mel ni ci biir wax ji da koy weddiwaat dinaa ci ñëw. waaye li am solo mooy ma def benn leeral ci baatu awsa bi bi may def audio bi mel na mbokk moo ma bàyyiloo xel ni man na nga bàyyi xel ni Cheikh Baye boo waxee ba àggal wax ja mënees na koo am na ñoo xam mën nañ koo dagg ëllëg ndax internet dafa doy waar dafa àddina dafa yàgg mën nañ koo dagg mel ni Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ngay wax. ma ne ko kon de mën naa bàyyi xel kon loola moo waral ma wax loola te aw sa du lu bon du lu ñaaw ndax ay nit yu baax ay shurafa am na ci ay nit ñu yiw am na ci kon waroo koo bañ. bayeen bi it mooy loolu rek moo waral mbir moomu waaye du saaga ne tuuti la wala xeeb la ndax ku lay xeeb du ànd du wax ak yow du seq ak yow te seq nañ lu bari doonte mosuñoo gisante waaye seq nañ ay waxtaan yu baree bari yu jëm ci diine ak yu jëm ci àddina kon su ma la xeeboon balay wax xawsaa wi wala dara tamit kon du loolu la jiitu du am kon benn. ñaareel ba mooy ci sa biir wax dangay def li ñuy wax xannaas maanaam dangay laal dara daal dëppaat laal dara ba ci biir doo ñemee àgg nga dëppaat ndànk te loolu du jëfi boroom xam-xam ndax junj nga ko ci Abu Hurayra donte Muawiya moom da nga koy leeral carrément ba mu leer waaye junj nga ko ci Abu Hurayra junj nga ko ci Seydina Omar waaye lii nga wax nii kay bu fekkoon moom nga waxoon ca wax ju njëkk ja kenn du la attaqué kenn du la tontu te bul jàpp ni dañ la attaqué physiquement ci xam-xam lañ la attaqué parce que ñun la ma waxoon rek luñ la bëgg-bëgg ak luñ la fonk-fonk Seydina Omar radiyallahu anhu moo la ñu gënal waaye xam nga bu fekkoon wax nga ni xadis bi wérul parce que Seydina Omar ñàkkul kersa ci yonente bi alayhi salaam boo waxoon loola kay problème du am waaye waxoon loola dañaa wax ni gii ñàkk kersa ndax kenn ci murid dana ko defub sëriñam wala kenn ci tijaan dana ko defub sëriñam loolu nga wax yow waaye boo ni ñu woon xadis bi wérut ndax nangam te nangam booba it du saaga ne ñàkk a wérut xadis gi yow yaa ñuy wax ni wérut ñu gëm ni wérut donte yow nee nga muhaddis nga nee nga jàng nga 55 téere ci xadis xam naa ñun jànguñ ko ndax ñun génnewuñ ci kuliyatu xadis xëy na waaye ñu xamal la ni tamit kuliyatu sharia lañ génne waaye kuliyatu sharia bañ génne dañ fa doon jàng ay ahadis yi kutubu sitta yëpp dañ ko fay jàng dañ fay jàng kutubu sunan yëpp waxuma la kutubu sitta waaye kutubu sunan yëpp dañ ko fay jàng fa mbooleem ulumul xadis ci ilmul jarh wa tahdil ilmul riwaya ilmul diraya yooyu yëpp jàng nañ ko fa tamit waaye nag xëy na ndamoonte ak wax liñ jàng tax ñoo jóg xëy na buñ ca xuusoon wala ñu toogoon ci waxtaan ci lu bari dana leer sa bopp waaye li tax ma wax loolu mooy dangaa wax ni xadis bi wérut waaye nit du caaga ne day wax ni xadis bi wérut rek ñu gëm ni daa wérut da ngay indi la tax wérut loolu nga jàppee ittiraab jàpp ni Seydina Omar du jàpp ci mbubbum yonente bi alayhi salaatu wasalaam naan ko kaay toog bul julee ji naafiq bi loola nga wax ne ak ñàkk teggin la kon xadis bu wérut loola du caaga ne loola nekkul maxyaar bu mu xadis yi di sukkandiku ni xadis wérut ndax bu doon loola kon li ñàkk a wér ci ay xadis day bari lool bu doon loola kon xadis bi doon nett li ci fatxu Makka keroog bi yonente bi alayhi salaam waxee saxaaba yi dëpp leen ñu bañ kon dañ naan boobu wérut bu doon loolu tamit ahadis yu baree ba dinañ ko radd waaye maayir yow bi ngay taxarif ilmu mustalah dangaa wax ni ilmu bi usul wa qawaida nga ko waxee yu'rafu biha ahwalul matni wa sanad min haythu al qabul wa radd ci olof nga ko wax waaye xam naa taxarif boobu nga indi kon taxarif boobu nag yow sukkandiku woo ci pour wax ñu ni xadis bi wérut xadis bu wérut boroom xam-xam yi dañ naan nangam ci nekk moo tax wérut nangam booba nag du caaga ne am Cheikh Baye Niass mooy taxaw ni nangam bi nangam la déedéet
ulamaul xadis ñooy taxaw ni nangam bii ci nekk moo tax wérut diw mi dafa wax mu wala diw mi muxtalit la wala diw mi daif la wala diw mi waddaax la wala nangam ak nangam ñu ne xadis bi kon wérut bu wérut nag ñu dugal ko ci ahadis yu wérut yi imma mu nekk xadis daif wala ci aqsaamu daif mu bokk ci imma mu nekk mursal wala muallaq wala muanan wala lu am shaaz wala lu am illa ba yi nga xam te ni mooy tax ñu ne xadis bi wérut amut wala boobu mu nekk wadda ñu ne xadis bi kat waxuma sax ñàkk a wér waaye dafa nekk wadda la mawdu la xadis la mawdu boo xam te dañ koo fental yonente bi salaam te fekk waxu ko ndax diw mi ci nekk ab wadda la lu mel noonu kan waaye doo ñu ni rek ñàkk kersa gi ci nekk moo tax wérut déedéet abadan bu fekkee ñàkk kersa googu rek loolu nga jàpp ak ñàkk kersa sax laay wax man waaye man pour man du ñàkk kersa waaye défendre yonente bi la alayhi salatu wasalaam azzabu an janabi nabi alayhi salatu wasalaam la Seydina Omar def foofu comme ni koy saxaaba yu bëree defee comme ni ko saxaaba yu bëree bëri defee te boo leen doon lim duñ jeex su ko defee kon da ngay indi li tax xadis bi wérut te loola nekkul woon sa intention bu njëkk ba nga waxee fa nga doon waxee mooy li chiites yi di xas Seydina Omar radiyallahu anhu loola foofa nga ñëwoon da ngaa dem ba ca biir nga ragal tax nga dëppaat ñun dofuñ duñ ay dof ay nit lañ yoo xam ne ñoo jàng xam manahiju chiites xam fi ñuy jaar ngir dajji saxaaba yi ak fi ñuy jaar ngir dajji nit ñu baax ñi loolu dañ koy jàng xam ko ay méthode la yoo xam chiites dañ koy jëfandikoo kon foofu moom waroon ngaa leeral lu ëpp loolu ginnaaw jàng 55 xadis 55 téere xadis ñu kii la ci ñu agré la ci wax dëgg yàlla kon waroon ngaa mën a indi looy teg ci kaw ci làmmiñu nit ñi ci noppi nit ñi loo xam day leeral ne xadis bi daa wérut nekki noonu mën a yu taqiya bi ngay jëfandikoo moom jàpp xam nañ ko bu baax mooy taqiya bi chiites yi jëfandikoo te mooy wax dara ba pare ñëw defaraat na nga ko waxewul wax ni waxewu ma ko woon nii laa ko bëggoon a waxe kooku moom mënuñ ci dara ndax chiites yi dañuy saaga saxaaba yi boo ñëwee too ñoom ñu la saaga wuñ ko nangam lañ wax ko loolu kenn mënuñ ci dara moom am ay télécharge googu rek ay nangam yooyu moom yaakaar naa ñi xamul fañ jàngi xëy na ñoo koy def wala ñi xamul seen mustawa ñoo koy def waaye télécharge googu sax bu fekkee xam-xam la amul problème ndax xam-xam moom fu ñu ko mën a gëstoo baax na ala kulli xaal su ko defee kon mën naa ni kon léegi alhamdulilah ginnaaw yow nee nga Seydina Omar ñàkkewut kersa yonente bi alayhi salaam d'accord kon kay léegi d'accord nañu yow ci loola alhamdulilah loolu lañ bëggoon rek ñun Seydina Omar lañ leen défendre waaye comme xadis bi wérut tamit indil ñu li tax xadis bi wérut kon bu boobaa amma ay law yajiduuna aaya boobu moom yaakaar naa ci naafiq yi la ko yàlla wax demal xooli tafsir Abu Jaafar Tabari da nga fa fekk aaya boobu ci ñim wàcc ku xam xadis nag yaakaar naa ku xam xadis dëgg du taxaw naan Abu Hurayra juróom benn junni xadis a solo 6000 xadis kooku moom yaakaar naa ci ruwaat yi ak ci ilmul xadis amul kenn ko wax Abu Hurayra lim solo 5373 ay xadis a solo waaye solo juróom benn junni xadis amma li nga wax ni Aïcha am na ñoo xam dafa leen a xas dafa wax ni ñoom xamuñ xadis dafa wax dafa leen a tuumaal wala dara loolu waxi chiites la woon jiit nañ la ci bu yàgg chiites yi jiit nañ la ci bu yàgg te mooy maanaam li ñuy junj naan Aïcha dafa weddi Seydina Abu Bakar dafa weddi Seydina Abu Hurayra ci xadis yim solo wala dara loola moom boroom xam-xam yi wax nañ ci bu yàgg boo demee ci amirul muminin fil xadis tam faaru 852 di Ibnu Hajar al Asqalaani leeral na ko bu yàgg xamle na ni ahadis yi Seydina Aïcha weddi ci Abu Hurayra dafa àggut ci moom rek amma nag li ngay wax ne Abu Hurayra lim toog ci yonente bi yàggut kon xadis yu bari war na ko mën a solo mais am na ñoo xam te ni dëkkoon yonente bi carrément nekk ay soxnaam te amuñu xadis wala bu ñu amee xadis yu néew lañu am ana Seydina Xadija moom yonente bi ay salaam njëkk a denc ci soxna bañ ko wax yoo moom la njëkk a giseel mu dellusee ci këram pourtant booy limi xadisam bariwut yaakaar naa ay ahadisam boo ne ci ahad yi lay bokk ci ahadis yi gën a néew lay bokk waxuma ahad nag ala istilaaxil muhaddisin waaye ci ahadis yi nga xam ne ay benn xadis képp la ci lay bokk ak ñu baree bari ci soxna yonente bi alayhi salaam nga xam ne ñoo dëkkoon ak moom carrément waaye teewut ba tey seeni xadis bariwul kon xadis bu ñàkk a baril xadis ak baril ko delluwut ci ni saxaabi bi taxoo yonente bi alayhi salaam
waaye am na yeneen yu muy dellu yu bëree bëri bu dee ku mel ni Abu Hurayra fa muy dellu mooy ñaan nga ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam delloon kon kuy wedd ni Abu Hurayra ay ahadisam wërta mën a àgg ci 5314 yi mu solo parce que c'est Amr ibn al-As daa mokkal te Abu Hurayra comme ni nga ko waxee noonu rek ci wax ji loola moom yaakaar naa yow yaa ma gën a xam ni Abu Hurayra ñaanu yonente bi alayhi salaam moo wàcc ci moom yonente bi alayhi salaam moo ko ñaanaloon ba tax na sax am na ci riwaayaat yi ñëw yoo xam nee nañ bu daa dugg ci am marché day nëbb ay noppam ngir lu mu dégg da koy mokkal loola mu'jiza la Abu Hurayra mu'jiza la min mu'jizati nabi alayhi salatu wasalaam Abu Hurayra am mu'jiza la ci yonente bi alayhi salaam waaye nag ahadis yi muy indi yu ci bari dafa enragé wu chiites yi moo tax ñu koy jam ak di ko xas ak di ko saaga am na waa ji ñu daa wax Abu Rayya ab syrien la woon moo la ci jiitu woon da daa wax naa Abu Hurayra sax ustura la amul woon waaye ba muy faatu la mujj mooy di wax naan Abu Hurayra noonu la faatu kon yii ngay wax ni yépp am na ñu la ci jiitu woon ñoom Adnaan Ibrahim ñoo la ci jiitu woon chiites yi ñoo la ci jiitu woon ñoom Abu Rayya ñoo la ci jiitu woon waaye teewut borom xam-xam yu jàmbaare yu ragal yàlla dañoo taxaw tontu leen ci lañ doon wax yaa ngi juñu ci Abu Hurayra ñi me woo ko àggale parce que ñi me woo ko jam directement parce que bi nga jamee Omar ñëpp dañ la attaqué ndoo moo tax ñi me woo jam Abu Hurayra waaye bu fekkoon ñi me woo ko dëgg la chiites yi wax ci moom ngay wax ci moom la chiites yi wax ci moom ngay wax ci moom amma Aïcha dafa jam Abu Hurayra wala dara déedéet Aïcha jamul Abu Hurayra Aïcha dafa weddi lenn ci ahadis yi Abi Hurayra indi la tax mooy hadis yi daa agsi wut ci moom ca loolu Aïcha def ko Abu Hurayra rek am na yeneen saxaaba yu mu ko def Aïcha moom nee na ku leen wax ni yonente bi alayhi salaam taxaw na di tuur ndox nee leen ko feral na yàlla ak bu yonenteem wala boog wax na lu mu xamut waxal na yàlla lu mu xamut waxal na yonente bi yàlla bi lu mu xamut te pourtant ay saxaaba ñoo solo loolu na ko boroom xam-xam yi jamono dañoo wax ni Aïcha xakkat bi ma raa lam gis la nettali rek lam gis la nettali kon da ngay jàppe ni Aïcha dafa taxaw woon yonente bi alayhi moo war a ëppale Abu Hurayra ay ahadis déedéet am na ahadis yu ko raw am na ahadis yu raw yonente bi yu raw Aïcha yoo xam te ni yeneen saxaaba yoo solo ridwanullahi alayhim ajmain wa saxbu kulluhum udulun xiyara loolu daal yaakaar naa moo lay noppal jàpp ni saxaaba yépp ñoo maandu saxaaba yépp ñu baax lañ saxaaba yépp yonente bi alayhi dañoo digal ñu tarat di leen waaye nag teewul duñ ay maasumoon am na ci ñoo xam dañuy am ay njuumte waaye seen njuumte yooyu nag seen jëf yu baax da koo nëbbu boo gëmee loolu rek bokk ci ñi gëm manhaj bi ahlu sunnati wal jamaa gëm te mooy suñu maam yu baax yi nga xam ñoo fi nekkoon Muawiya nag moom la nga koy wax man du ma ko sax jéem a défendre parce que rus naa taxaw di ko xas ndax saa yoo nee Banu Umayya ñëpp xam nañ ni moom nga ci jublu Banu Umayya nag moom seen problème ak chiite dafa yàgg moo tax boobu nekkee ab chiite yi buy nëbbatu faaw nga xas leen faaw nga saaga leen loolu mooy li ma ci bëggoon a leeral am maa nag maanaam yaa gën a xam nit ñi xadis wala dara loolu moom xayr alhamdulilah kon kenn nga ci ummatu Muhammad kay bu fekkee gën ngaa xam nit ñi xadis kay ñun dañ koy sant yàlla bu baax a baax xadis moom qismun min aqsaami ilmi sharia ab xaaj la ci xaaju ilmu sharia soo ko gënee xam sant yàlla la ci ñun ndax suñu mbokk nga ab jullit nga gëm nga tasawuf boo xamee xadis ba gën koo xam ñëpp dañ cay sant yàlla ñun bu baax a baax ndax kenn ci ñun nekk na koo xam moo gën a xam ñëpp ñu sant ci yàlla walillahi alhamdu wal minna nit nag moom ay waxam balaa neex dëgg-dëgg da koy bañ a junju te jaar ci digg ba rek am maa nag bu fekkee saaga wala xas man génnewul sama làmmiñ jëm ci yow alhamdulilah te duma la ko mos a def ci àddina ndax ku la respecté laa ku la joxob cër laa ku la jàppee boroom xam-xam laa tamit doon de sa wax ju mujj ñi moom xam-xam feeñ ci ndax ku jàng 55 téere te ab xadis nee nga daif la te mënoo indi la tax mu daif loolu ni ak ñàkk kersa ca nekk te maayir ak usul ak xawaayid ya boroom xam-xam yi doon indi ci ni xadis dafa daif mënoo koo indi ba pare ni boroom xam-xamu xadis ka kooku moom daf may jaaxal ak tanaaxut gu métti gi nekk ci biir walillahi alhamdu wal minna wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon suñu mbàkkee loolu laa ci bëggoon a leeral rek